Salam alaikum, sama gars, bienvenue sur Rap 221, la vitrine d'Hip Hop Galsen. Invitez-moi sur la vitrine de Rap Galsen. Les gars, dans le jam sur YouTube Rap 221, gars, ils m'abonnent ou t'aiment quoi. Ouais, t'es digne de voir qui propose y'en a comme Gaston ou Ngaaka. Action bi nga xamné Gaston def nako parce que son bi en ce moment mi ngi def buzz parce que son bi indi na polémique ci interview bu doon Gaston di def ak Pape Sidy Fall am ci yenn wax yi nga xamné amna ci part de vérité yi nga xamné wax nako ci amna ci yo xamné tamit je ne le trouve pas cohérent waaw ak Gaston respect buñ mën té am ci mom ñi ngi am respect ci mom ba légui am ci respect tamit ci grand yoy non yépp quoi waaw motax dafa am lo xamné il faut ñu léral ko ci quoi té bëgg nañ comprendre quoi ci prochain sorte yi nga xamné Gaston mu ngi koy def té mu léral ñu ci tamit quoi parce que amna ci lo xamné man gisuma ci cohérence quoi moy premier part moy fu mi ñëk waxé né l'artiste il est libre quoi il est libre def son bu ko neex son bi bu ko neexay bolé ci ay tama bolé ci nangam ak nangam waye ci public bobu diko déglu public bobu non tamit day dund ay jafé jafé artiste bi dafa waro don avocat ak mu don ki nga xamné daf koy défendre ki nga xamné daf koy téwal tamit quoi on est d'accord mais le problème bi xam nga artiste ji boko maye liberté bobu non yépp après tamit son mi mom tamit comme ça moy priseal bopam moy fayal bopam xaliss comme nim ko waxe moy priseal bopam mom tamit artiste bobu non tamit pour nga ne ko yow li ngay wax tamit lolou day jafé ci mom quoi mais aussi artiste ñu ngi def son yu engagé waaw que ça soit mi Ngaaka Blindé Dip Ahlou Brick Omzo Dala teji Ahlou Brick sen album bu mujj bi Hello World bi bo démé ben dekk son bobu non c'est tellement engagé Ngaaka Blindé ak ci kasso pour man Macky Sall bu ko deglu won sax war na lijeenti teji li xew ci prison bi tay Dip Doundou Guiss yagul dey national bi album bi réunion amon na ci jamono élection yi bu mu ci defone tamit kon soy engagé ñu ngi fi quoi Omzo Dala bo démé ci xela xol ci bu tek la meñ xela xol nité soy yoy non c'est tellement bien écrit tamit yoy pour man dañ ko dudul wax rek c'est que son yoy duñ def buzz quoi won lyrical victime son yoy duñ def buzz comme son yi nga xamné ño fi nek di xew ay king baba ay xir bi la yoré ay sekhuñ bayanté ay pararam pam pam c'est que c'est son yoy non le gars nek di tiktoké bam am buzz non non mais gars ñu ngi def luñ mën ti man ñu ngi def ci son yoy engagé ñu ngi fi quoi mais son yoy ño amul buzz dafa melni tamit askan bobu non ngay kassal askan bobu non dafa melni ñom kassal yi lañu rapper di kassal lool intéressé wu len mais ay son wu teusenté mo len neex teusenté ay sama non comme nou kay mola amour gën di wax mais mes ennemis vont maigrir mais comment ay non yi invisible yoy mo len neex ay do darak ay xir bi la yor di len ko ciow ay non yi dem len togi nele ay love ay bëggante son yoy non bo xolé sax ci vie son yoy non mo upp ay vie ci yoy non yépp quoi peut-être lolo tax tamit yéné di sulu bobu non quoi mais ci album ko ci mënti dem rek dang fa fekk ben son bo xamné engagé na wala boudé ben la wala ñaar mënuñ jël son yépp def ci 5 yu engagé wala son yépp mënuñ ci jël tamit def yépp muy don love parce que affaire il faut mu équilibré wu quoi il faut nga laal fi laal fe laal ñëpp quoi comme ni mu koy waxé même ci album Ngaaka bi amna son bu tuddu unite waaw son bi wote mbolo amna son bi nga xamne day dénoncer li nga xamne mu ngi xew ci sun société bi amna son bi nga xamne ci love lay wax yoy non yépp quoi yoy moy am pour man lolou quoi mais nak après nak c'est le public bobu non nga xamne Gaston mom ngay kassal public bobu non tamit des fois ñoomit ils sont inconscients tamit ñom son bobu non duñ ko may gëdd bobu non ils préfèrent dem ci TikTok yi di wax naan khair bi la yore wala king baba wala yenen son yi nga xamne ñoy carton tekk son yoy non amul il est agréable mais utilité bi do ci fekk lu bari quoi lool mo ci am après nak benen parti bi moy ci walum king yoy non nak man luma ci wax moy Gaston tamit côté bobu pour man il fallait que nga gën ñoo léralal côté bobu non parce que ci son bi yaangi wax naan ban king nga fi ne ay daye fi ne king ban king mo fi ne xam nga tay ji bang ko waxe c'est vrai li nga tontu Pape Sidy Fall neex na ma lool moy bañ buñ ne king gaay yu bari Ngaaka Blindé lañuy fogné parce que Ngaaka mo génné king baba quoi té lolu non écriture nik dafa libre quoi parce que ñoata rapport ñu fi woté ñoy king kun lolu buñ né Ngaaka rek lay wax ak lolu dafa yomb quoi parce que Ngaaka génné na king rek ñu né Ngaaka lay wax ak lolu dafa yomb quoi mais le problème moy après bang né instant yi dip mo fi nek wa instant yi dip mo fi nek ci son bi nga né ban king nga fi nek après nga né instant yi dip mo fi nek té problème lolou daf lay indil problème avec le public parce que bo waxé lolou pour man
rappeur yi des fois mën nañ bañ di doon ben chroniqueur parce que ñun chroniqueur mën nañ tok wax ñun joxe sun analyse ak yoy non quoi bokul ak yenen gaay quoi légui nak ban ki nga fi nek bobu non après ñu gis num tudati ngaaka ñu gis ni nga ne deep mo fi nek lolu problème bobu non day indi wat lolu day indi wat benen problème quoi parce que yaangi wax nan man xewuma dama fi ne waaw après nga ñëwaat ne ban ki nga fi ne ay daye fi ne nga tok ci interview bi ne jamono ji dip mo fi nek lolu après day lendeumal suñu bop bi quoi côté bob moy problème bi mais lu ci mënti am rek moy que ne game bi instant 5 yi ñom ñoo fi nek quoi 5 yi ni ñom ñoo nek ñoo fi nek waxuma ñoo fi dakh rap fa le concurrence bi nek fa le buzz bi nek fa le beuti nek mi dip akhlu brick ngaaka blindé omzo dala elzo jam dong gis nga 5 yi ni nak des fois day am ku ci yek des fois am ku wacc am ku ci stable dip il est stable fop nek ngaaka blindé instant yi mo ngi ci position bu baax parce que ngaaka avant wax nako sax avant baxulon ni la defone mais légui mo ngi ci position bu baax akhlu brick nekkon na ci position bu baax mais légui mo ngi wacc parce que nokay xamé rek tay ji son bu mujjé génné takko fall bi xolal fum yem akhlu brick 24 heures daf don laal 100,000 vues xolal legui def na une semaine akhlu brick mo ngi ci ay 80 nangam yoy non agugul ci baru 100 yi ha kul yaangi gis ne koku non mo ngi wacc quoi omzo dala comme turum bi rek dala la affaire bi dollar la day yegga ko wacc rek mom turum bobu non il n'est pas stable ci côté bobu non quoi waaw mais mo ngi ci 5 mais mo ngi fay yeungal bu baakha ba elzo jam dong momit war na gëna jobat quoi parce que bu ko def lu ndank rek mën na wacc won lyrical yek dugg ci 6 yi quoi 5 yi ñom ñoy gëna yeungal quoi mais nak ñaar ñi ñoo ci nekk ci dibla ak ngaaka blindé légui kan mo ci king bobu non nañ bay public bi décider kan mo ci king ñom ñaar ñoo yow bu dé fan ci ngaaka blindé waxuma lan mo tax nga né ngaaka mom moy king nga bindal mako nga waxal ma palmarèsam né ngaaka mo def li ngaaka mo def li ngaaka mo def li mo tax ma né moy king yow bu dé fan ci dib nga bindal ma né dib moy king parce que dib mo def li dib mo def li dib mo def li ci commentaire yi man lool rek la ci bëgg gis ñu xol ku ci gëna baax lé palmarès kook rek moy king bi quoi affaire bi amul naxanté waaw ku job ak ku jobul leer ku job ak ku job buñ ko xolé dana leer quoi yow fan ci ngaaka nga xam nga ngaaka bu baax bindal ma lan la def fan ci dim nga xam nga dib lum def bindal ma lum def ñu xol palmarès pour man fofu non cho amul fi en tout cas dip mu ngi indé dip 15 anam bi ñu ngi koy xaar en tout cas ngaaka génné na secret set bu nice bi nga xamné en ce moment mu ngi cartonné légui rek li ci dess public bi nañ ci ciow nañ ci wax loolu quoi en tout cas game bi dal du dib ak ngaaka rek bari nañu fi nek ciow li bari na te kum neex nga ne yow yaay king loolu mo may nañ ko ñepp parce que liberté bop non ñepp moko am quoi c'était MBT rap 221 la vitrine du rap gasen commentaire yi mankay xaar budé fan ci ngaaka nga bind budé fan ci dib nga bind wax jaaji feuté ba benen yoon salam alaykum ziyare nakum.